asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yéen ñi xam ne baaxul si naan Ahlu Café TV ba léegi rek ñu ngi ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bintum Serigne Modou Faty Khary mu Cheikh Massamba ku ne xam ne tey ji nag mooy premier jour ci weeru koor gi édition 2026 ba léegi ñu ànd seen site bi naan Ahlu Café TV waaye ngeen si noonu rek xale yi café gi nekk noonu ci machine café gi ginnaaw bi nga xam ne sekk nañ café gi ba noppi fas yéene suukar li nga xam ne moo di café gi macha allah gis noonu bakaanu café gi nekk noonu waaye machine bi nekk noonu waaye nag mbokki taalibe yi nekk noonu ku ne xam ne nag par commission la waaye gis na mbokki Baye Fall waaye nag ku ne xam ne commission bi nag ñoo yor li nga xam ne moo di wàllum dagg mburu mi nga xam ne ñoom buñ daggee ba diw ba noppi rek dañ koy jëbal Baye Talla Gueye incha allah mun ko yóbbu ci mboolem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ñu ngi nekk fi nga xam te ni moo di kër Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne yàlla dogal na moo janoog li nga xam ne moo di jumaay Tuubaa ji waaye gis nañu suñu yaay la woon nekk noonu waaye nag soxna maam Bousso nger nekk noonu tarkala nga xam te ne ñoom tamit ñoo nekk fii nekk jëwrin tarkala ngees noonu ñu lekk ci liggéey bi ndax ku ne xam ne ne nag pare commission la waaye nag ñii ñoo faral li nga xam ne moo di takkum bisaab bi nga xam te ni mbokki taal bi mu toggee ci lal bi yàlla dogal lali fees ñoom ñooy féete ci li nga xam ne moo di kulaar yi ngir jox leen li nga xam ne moo di bisaab bi ku ne xam ne nag moom tarkala résidence day fees dell ak i nit waaye di jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ngis noonu bisaab bi nekk noonu waaye nag ku ne xam ne ne Ahlu Café Touba yokk ba nekk na ñoom tamit soxna Ndeye Kanté nekk na nga xam te ne ñoom tamit par commission la ñii ñoo fare ci li nga xam ne moo di Ahlu Café Touba yokk ba nga xam te ñoom tamit dañuy dagg seen mburu comme ni mu ko amee waaye nag dagg seen li nga xam te ni moo di mburu diw ko macha allah ñoom tamit def seen lal ba moxtaare ngir bokki taal bi ñu bu ñu toogee rek ñoom tamit dañuy def li nga xam ne moo di distribuer mooy séddale mburu yi nga xamante ni moom mën nañ ne sécurité nekk na waaye nga xamante ni waxtu toog daanaka lu ci des bëreetut lépp rek den fàttali rek ci liggéeyal soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba la waaye gis noonu soxna may Bousso di jëwriñ daayira ashabul jannati waaye nag fekk ko soxna maam Jaara Mbacke nga xam te ne ñoom ñooy jëwriñu fii nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café waaye fekk nag suñu yaay Fat Diagne sëriñ maam Thierno Ndiaye sëriñ Naas ba sëriñ Xaadim daanaka buñ leen liimee rek dañ mën a liimaale ñëpp gis noonu rek mbokki taalibe yi tarkala nga xam te ne waxtu dog daanaka mën nañ ne minute yu néew moo ci def incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo di dog bi mbokki taalibe yi ñu ngi toog ci lal yi tiim seen i mburu seen i kaas ak seen i tàndarma ndax ku ne xam na ne waxtu wi moom daanaka du tëj bëreetut waaye dañ fàttali rek tey ji nag tombé alxames 19 février 2026 di nekk si li nga xamante ni moo di premier jour ci weeru koor édition 2026 ñu ànd ko seen site bi naan Ahlu Café TV waaye nag suñu yaay Fat Diagne nekk noonu di yaay faal tarkal la waaye ku ne xam ne lal bi nag mooy lal bi nga xam ne moo féete ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café nga xam te ni ndogg jot na mbokki taalibe yi yéen gis noonu ñi nekk ci amal li nga xam ne moo di dog bi tarkala waaye nag di jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bintum Serigne Modou Faty Khary Serigne Modou Faty Khary Serigne Massamba ci liggéey bi am solo bi nga xamante ni mi ngi koy jëfal l'islam waaye di ko jëfal nag yoonu murit tarkala nga xamante ni waxtu dog bu jotee kenn ku ne da ngay jógee fu ne fasanti ko dëkk yi fasanti ko wala koñ yi fasanti ko ngir ak ci fi nga xam ne moo di résidence Xaadimu Rasuul ngir fas yéene amal li nga xamante ni moo dog sab koor waaye ñu ngi jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi tamay ko wér macha allah li wax ne day subaatee jàmm incha allah